waaw det kase de. baat la boo xam ne daanaka ba ma nekkee Sénégal ak tey. maa ngi koy doog a dégg. det kase ci Ousmane Sonko laa ko déggee. bi mu ko ñëwee wax ko dañ ko fal. maanaam mois de avril lañ ko fal. ñu teg ci ñeenti weer mu def li ko yoon wax. mooy li nga fi fekk audit ko. waaw boo ko auditee xam lan la nga wax ko askan wi. te ñu jéem a ànd saafara ko. loolu la ko yoon wax. waaw Ousmane Sonko nag dafa nekk koo xamante ne dafa bëgg yoon. respecté yoon. maanaam gëm dëgg respecté dëgg te yàgg cee dox. bi mu ñëwee nag falu. maanaam daal di gis ne réew mi kat maanaam chiffres yi ñuy doxee. mooy li ñu naan lii mooy suñu PIB lii mooy suñu déficit budgétaire lii mooy budget bi lii mooy dette yi lii la ñuy fay par at lii la ñuy leb par at maanaam loolu lépp ci ay chiffres la aju te chiffres yooyu nag normal. bi mu ko génnee wax ko moom sax waxu ko moom en tant que moom mais gouvernement bee ko wax. waaw gouvernement bi ñoo woote conférence de presse. mu jël ca kàddu en tant que membre du gouvernement ak ay ñoom Al Amin Lo ak ña ca war a wax ñëpp wax ci. waaw ñi daal di ne gouvernement bi waxuñu dëgg weddi ko tey nag la ñu waxoon. waaw maanaam lépp lu koy dëggal rek maanaam daje na. waaw ba leneen xewatu ci loolu nag danañ ko jàngat. mooy waxoon naa fi ne Macky Sall am na lu mu defal Sénégal ñu ne ma lu ma ne ko ànd ak ma ngi bañ dee. ànd ak naa feeñal naa feq yi. xeex ak ñi dëggu ñu gañe ko mu bàyyi leen dëkk bi dem. maanaam loolu la Macky def. loolu la Sonko nag ci atam mii mu ne det kase. ak tey jii. waaw maanaam ñetti kuréel am na ci réew mi. waaw waaw ñetti kuréel dëgg nag saa bu jógee. waaw da ngay xàmmee ki dëggu. ak ki dëgguwut. ak ki dëggu dëggul. ak kii dëgg-dëggulu. waaw ok ñetti ñëpp feeñ nañ. feeñ nañ am na ñoo xam ne dañuy dëggu dëggulu. waaw am ñu